yàlla. mbokk yi imam ne alhamdulilah ñu ngi sant yàlla. moom nga xam ne kenn la ci turam kenn la ci jëmmam. moom mi nga xam ne. kenn la ci jëmmam. kenn la ci jëmmam. kenn la ci turam. kenn la it ci turam. kenn la itam ci ay meloom. kenn la it itam ci ay meloom. di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo waxoon ne. moo waxoon ne. képp ku musiba dal. képp ku musiba dal. nga fàttaliku sa musiba ci man. na nga fàttaliku sa musiba ci man. lii xew tey ci Kër Madiabel. lii xew fii tey ci Kër Madiabel. Alaaji Baraam uy ci boromam. muy Alaaji Baraam uy ci boromam. musiba bu mag la de ci zaahir. musiba bu mag la de ci zaahir. suñ ko delloohee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye suñ ko delloohee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. rek mu daal di oyof. rek mu dal di oyof ci ñëpp. ci kaw loolu. ci kaw loolu. maa ngi nuyu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass. imam ne mu ngi nuyu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass. di ko jaale. di ko jaale. mën naa wax ne suñ ko jaalee sax moom kenn jaale nañ ko mboolem fayda bi lépp. mën na wax ne suñ ko jaalee moom kenn jaale nañ ko mboolem fayda bi yëpp. ko jaale Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. di ko jaale Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass. nga xam ne njaale mi matal na kër baay boobaa. nga xam ne njaale mi matal na kër baay su boobaa. matal na itam mboolem Medina. matal na itam mboolem Medina. jaale nag mboolem taalibe yëpp. jaale nag mboolem taalibe yi yëpp. jiital kër Cheikh Serigne Mbaye ci jaale boobu. di jiital kër Cheikh Serigne Mbaye ci jaale boobu. jiital seen xalifa bu bees. di ci jiital seen xalifa bu bees. Cheikh Mahi Serigne Mbaye. Cheikh Mahi Serigne Mbaye. jaale ay rakam yëpp. di jaale ay rakam yëpp. jaale itam waa kër Alaaji Baraam. di jaale itam waa kër Alaaji Baraam yëpp. jiital tam xalifa ñoom itam ak seen mag Cheikh Ibrahima. di jiital seen xalifa ñoom itam ak seen mag di Cheikh Ibrahima mii toog. di ñaan yàlla. di ñaan yàlla. mboolem ay naal yoo xam ne Alaaji Baraam amoon na ko yal na ko yàlla mottali seen loxo. mboolem ay naal yoo xam ne Alaaji Baraam amoon na ko yal na ko yàlla mottali seen loxo yaa rabbi. lépp lu jafe woon yal na ko yàlla yombal. lépp lu jafe woon yal na ko yàlla yombal. lépp lu sori woon yal na jege. lépp lu sori woon yal na jege yaa rabbi. lu amutoon itam ci xiw yal na ko yàlla amal. lu mu amutoon tam ci xiw. lu amutoon ci xiw. lu amutoon ci xiw yal na ko yàlla amal. ñu ngi am yaakaar bu baax a baax. ñu ngi am yaakaar bu baax a baax. ndax yàlla du def genn wàll mukk. ndax yàlla du def genn wàll mukk. ni mu ko mayee mu dund ci lii mu dund. ni mu ko mayee mu dund ci lii mu dund yëpp. dund ko ci diine dund ko ci tariqa bi dund ko ci fayda bi. dund ko ci diine ji dund ko ci tariqa bi dund ko ci fayda bi. loolu rek mooy continuer du taxaw mukk. loolu rek mooy continuer te du taxaw mukk nag. ñun nag ay jullit lañ. ñun nag ay jullit lañu. ay doomu aadama la itam. ay doom aadama lañu itam. mënuñoo gëm yàlla démb di ko weddi tey. mënuñoo gëm yàlla démb di ko weddi tey xam ngeen. ñoo waxoon ne laa ilaha illallah. ñun ñoo waxoon ne laa ilaha illallah. ñun ñoo waxoon ne laa ilaha illallah. ñoo waxoon itam ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñun ñoo waxoon itam ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. waxtu wu nekk rek. waxtu wu nekk rek. xéewal amee. bu xéewal amee. sant yàlla. ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. bu leneen amee itam ñu delloo ko ci yàlla rek sant. bu leneen amee itam ñu delloo ko ci yàlla rek. te xam ne yàlla am na kuutal waxtu wu nekk. te xam ne yàlla am na kuutal waxtu wu nekk. yàlla na uutu moom ci boppam yàlla na uutu fii. yàlla moom ci boppam yàlla na uutu fii yaa rabbi. Ibrahima yàlla bu mu fekk fitna ci kanamam. Alaaji Ibrahima yàlla bu mu fekk fitna ci kanamam. yàlla bu mu ko bàyyi ci gannaawam. yàlla bu mu bàyyi fitna ci gannaawam. li mu bëggoon ci njabootam yëpp yàlla na ko yàlla defal. lim bëggoon ci njabootam yëpp yàlla na ko yàlla defal yaa rabbi. li mu bëggoon ci waa kër Cheikh Serigne Mbaye yàlla na ko yàlla defal. lim bëggoon ci waa kër maam Cheikh Serigne Mbaye yëpp yàlla na ko yàlla defal yaa rabbi. mbooleem liggéey yi mu fi bàyyi yàlla na ko yàlla nangu. mboolem liggéey yu fi bàyyi yal na ko yàlla nangu. te yàlla bu mu taxaw mukk.
te yàlla bu mu taxaw mukk. yàlla na continuer rek di dem. yàlla na continuer rek di dem. te am nañ yaakaar ci loolu. te am nañ yaakaar ci loolu. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne. ndax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne. lépp loo xam ne yàlla tax. lépp loo xam ne yàlla tax. loolu dafay jokkaloo te dafay sax. loolu dafay jokkaloo te dafay sax daayiman. te lim nekkoon lépp yàlla rek la woon. te moom li mu nekkoon yëpp yàlla rek la woon. moo tax am nañ ko lu te ne loolu dafay jokkaloo te dafay sax. kon am nañ ko lu te ne loolu dafay jokkaloo te dafay sax dàq. yàlla ni mu doon def ak ñun démb rek noonu lay def ak ñun tey. yàlla ni mu doon def ak ñun démb rek noonu lay def ak ñun tey. boo amut njort lu rafet ci moom. boo amut njort lu rafet ci moom. ngir ne loo nekk rek ci éwénal ko lay mujj ak yow. ngir ne loo nekk rek ci éwénal ko lay mujj ak yow. fàttalikul rek. fàttalikul rek. foo mos a nekkee ci jafe-jafe te génnewu la ci. foo mos a nekkee ci jafe-jafe yow jaam bi te génnewu la ci. fàttalikul tam. fàttalikul yi tamit. foo mos a bëgg dara ci moom te mayul la ko. foo mos a bëgg dara ci moom te mayul la ko. moo tax ñu xam ne ay bëgg-bëggam yëpp yàlla may na ko ko. te ñun xam nañ ne ay bëgg-bëggam yëpp yàlla may na ko ko. bu des yëpp jamono dina ko feeñal. yi ci def yëpp jamono dana ko feeñal. ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp. ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp. yàlla dimbale diine islam. imam ne yàlla na yàlla dimbale diine islam yaa rabbi. yal na ñu yàlla def ñu tam ñuy dimbal ñaal diine islam. yàlla na ñu yàlla def ñuy dimbal ñu tam ñaal diine islam yaa rabbi. yal na yàlla dimbale tariqa bi. yàlla na yàlla dimbale tariqa bi. yal na ñu def ñu dimbal ñaal tariqa bi. yàlla na ñu yàlla def ñuy dimbal ñaal tariqa bi. yal na yàlla dimbale fayda bi. yàlla na yàlla dimbale fayda bi. yàlla def ñu dimbal ñaal fayda bi. yàlla na ñu yàlla def ñuy dimbal ñaal fayda bi. li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bàyyi. li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bàyyi. ci ñun. ci ñun. ak ci jullit ñëpp. ak ci jullit ñëpp. na ko yàlla def. yal na ko yàlla def yaa rabbi. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Ibrahim. fàttaliku dañuy seen i xalifa. rek donc bu ñëwati rek ci foofu lañ koy dugal. di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ndax su taxutoon ak loolu. kon doomu aadama yi duñ fi mën a ne. waaye nag ñun taale bàyyi comme yàlla xamal nañu ci njëriñ ñi nga xam ne moom la bàyyi ñëwee ne moom rek moo fi doyal moom yàlla moo tax lu ñëw rek ci buntu boobu lañ koy dugal moo tax ñu ngi jaale umma islamiya yëpp di jaale waa tariqa bi lépp di jaale mbooleem waa faydu bi ci Alaaji Baraam mi nga xam ne moo fi jógee te xam ne liggéeyam yëpp taxawal diine la woon ak taxawal tariqa ak taxawal fayda ñu ngi ñaan yàlla mu uti ñu ci moom uti ko ci ñun yal na yàlla maye kuutal ci njabootam itam yal na yàlla dëgëral leen dimbale leen liñ mën a continuer liggéeyam ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ci barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ci barke Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. te taalibe yi sëñ Maahi moo leen dimbale moo wax ne na wax ci la ay kàddu la Baye Mar bi mu ñëwee laaj ma ne ma ziar bi nu muy tëddee ma ne ko ni mu daan tëddee Alaaji Bara mooy njëkk a wax Moustapha Niang tegu ci man ma tegu ci sëñ Maahi tëj Baye Mar nag daal di jox Moustapha mu njëkk a wax te kenn kabutoon sabab bi lan la waaw loolu mooy li nga xam ne moo ko wax ci ziara bi ren sëñ Maahi nag ne ko di la ay baat ngay wax nuyu nit ñi sax ñaanal leen na nga ko def ñu tasaaroo loolu mooy li nga xam ne mooy amoon ci ziara bi waaye moom yàgg naa taxawaay bi nga xam ne moom la baayam taxawoon ci mbiri baay lépp ci mbiru ziar ni ñuy ziara baay waxtu wu nekk rek dem na ba mënut ñu ngi ñëw ci coono waaye du tere dana ñëw pour def li nga xam ne moo ko war moom daal def na li ko war ba taseeg boromam ci loolu ñu ngi ñaan yàlla way juróom ak Cheikh Ibrahim Cheikh Tidiane ak yonent bi nekk seen gantay yàlla mën na loolu yàlla na ko def yàlla bu mu fa fekk benn fitna yàlla bu mu ko bàyyi ci gannaawam ci barke Baay alhamdulillah